est-ce que seetlu nga ni at yaa ngi passé ba tey yaa ngi fi nga nekkoon yaa ngi toog di seetaan réalisation yi ñeneen ñi di def waaye yow sa histoire dafa bloqué ci même chapitre bi mu nekkoon daaw jéeg peut-être sax daawaati jéeg ba léegi chaque fin d'année dañuy nax suñ bopp ak même phrase bi année bii di ñëw dina wuute année bii di ñëw sama année lay doon. réalité bi la kenn dul wax mooy l'histoire se répète même histoire bi mooy répété wu waat benn cercle la rek buy tourner rond fekk jógoo dagg cercle bi li ñëwoon rek mooy ñëwaat. 92% ci nit ñi bu ñuy soog a dugg ci année bi dañuy am ay objectif ay habitudes yu bees waaye balaa février di jeex ñu delluwaat ci lañ nekkoon même habitude yi même procrastination. jot na nga taxaw laaj sa bopp man la kan fan laa toll financièrement fan laa toll ci nite fan laa toll mentalement. bis yi dafa gaaw trop sax chaque instant yaa ngi daw ci ginnaaw temps bi yaa ngi daw ci ginnaaw ay responsabilité fàtte nga sax nit ki ëpp solo ci histoire bi muy yow peut-être yaa ngi def effort bu rëy waaye gisagoo résultat peut-être commencé nga ay yoon arrêté waat loolu tekkiwul ni da ngaa faible déedéet li muy tekki rek mooy nit nga comme ñëpp képp koo gis mu réussir tey jaar na ci ay doute jaar na ci situation yoo xam ne demoon na ba bëgg a bàyyi lépp mu sedd waaye à la fin mu jël décision continuer malgré coono yi mu daj yëpp. bu ñuy wax développement personnel nag nekkul da ngay commencer ak force non non li ngay commencer mooy conscience am conscience ni nekkoo nit ki nga bëgg a doon nekkoo place bi nga bëgg a nekk waaye pare nga pour bouger ngir loolu mën a nekk. problème bi nekkul ñàkk ay opportunité déedéet problème baa ngi ci bëri ay dispersion maanaam ñàkk concentration xam nga li nga war a def waaye da nga koy waaj rek da ngay ragal da ngay xaar le bon moment. réalité bi neexul dégg mooy bon moment boobu du mës a ñëw mukk pour réussir laajul nga def jéego bu rëy déedéet li mu laaj mooy décision ferme boo paree nga def ay jéego yu ndaw continuer ci. vidéo bii du pour impressionner la wala wax la ay baat yu neex yoo bëgg a dégg déedéet vidéo bi invitation bu sincère la pour nga arrêter di daw sa bopp di daw ki nga doon enfin nga commencer la vraie voyage jëm ci changement. voyage la nag boo xam ne dina metti bien sûr waaye jar na ko parce que à la fin sa bopp ngay liggéeyal sa àdduna ngay liggéeyal ki nga bëgg a doon ëllëg ngay liggéeyal. mën nga jël pause nooyi waat jëkkal sa toogaay parce que mbir yu sérieux yaa ngi waaj a commencer. vidéo tey bi Savoir Academy moo ko sponsorisé benn académie la buy yëngu ci wàllu formation dañuy lancer seen cours français yi dañ lay jàngal bind ak lire ci 3 mois cours yi en ligne la paiement bi 15000 kese lay doon pour première promotion bi c'est-à-dire ñi njëkk a dugg 15000 kese la ñuy fay diira formation bi yépp. pour plus de détails mën ngeen leen contacter ci numéro bii. léegi comme waxtaan nga ak sa bopp ba pare nan ñëw ci benn question bu jafee tontu mooy lan moo tax tey nekkoo fi nga bëggoon nekk nekkul da ngaa amul ay compétence déedéet nekkul it da ngaa gën a suufe ñeneen ñi déedéet li am mooy parce que benn instant ci sa àdduna da ngaa bàyyi ragal mu diriger la ragal échec ragal xalaatu ñeneen ñi ragal commencer te doo àggale doo échec parce que yaa ngi jéem déedéet da ngay échec parce que yaa ngi wàcc yaa ngi xaar confiance bi ñëw et réalité bi mooy confiance après jëf lañ koy tabax pas avant. confiance bi mënul ñëw te defoo ba pare bàyyil ma honnête ak yow wax la dëgg bi mooy amul kenn kuy ñëw pour sauver la amul it le bon moment pour commencer amul boîte magique aussi amul it opportunité buy fëgg sa bunt ni la jël ma heure bi jot na déedéet àdduna bi ñi muy récompenser mooy ñiy passer à l'action même bu fekkee biñ koy def dañoo ragal même bu fekkee parewuñ woon même bu fekkee dañ doon dute ci seen bopp. la vraie pouvoir nekkul ci ñàkk daanu déedéet la vraie pouvoir mooy jógaat continuer saa boo daanoo et nga xam bu baax ni yoon bi du yomb nit ki fort nekkul ki dul sonn non non au contraire ki fort mooy ki sonn di continuer. bisa ngi ñëw nga comprendre ni changement bi gën a rëy nekkul bi xew ci li la wër déedéet changement bi gën a rëy mooy bi xew ci sa biir bopp foofu la lépp di tàmbalee. bis boo arrêté di blâmer circonstances yi di jël say responsabilités bis boo comprendre ni sa passé du excuse mais leçon la bu boobaa dootoo war a excuse mais plutôt ay solution loolu lépp nag du fin voyage bi commencement bi la rek. léegi dañuy wax ci discipline dañuy wax ci habitude et nan ngay tabaxee sa bopp jour après jour même bu la kenn gëmul parce que boo xasee gëm sa bopp lépp ay changer la vrai changement ci biir bopp lay commencer motivation moo lay pousser ci démarrer waaye discipline moo lay téye ci yoon bi. ñu bari dañuy commencer ak force waaye ñu néew ñooy continuer pas parce que ñoo gën a muus wala ñoo gën a yomb de dund déedéet parce que ñoo gën a comprendre benn réalité bu simple mooy ni réussir ay habitude la rek. discipline nekkul nga mettil ak sa bopp discipline mooy nga respecter sa bopp mooy nga tenir promesse yi nga defal sa bopp même ci jour yi nga xam ni amoo ci benn bëgg-bëgg jour normal yi nga xam ni dara amu ci lu spécial ñooy def la vraie différence. du ma la nëbb du chaque jour nga yeewu am motivation
du chaque jour ngay sentir fort waaye foofu la différence bi nekk. est-ce que da ngay liggéey saa boo amee envie wala da ngay liggéey pour nekk nit bu gën bi nga doon. habitude yu ndaw yi ngay def ci journée bi nga xam ne day mel ni amul benn importance tey mooy liy changer sa àdduna ëllëg. 10 minutes yi ngay lire chaque jour 30 minutes yooyu fixé ci benn affaire décision bu ndaw booy jël pour bañ a bàyyiku mën na doon sax simple vidéo booy seetaan. mbir yu ndaw yooyu du ay détails mbir yooyu ñooy base yi pour changer sa àdduna. bul jéem a changer sa àdduna yépp benn bés loolu piège la. concentré wul ci benn habitude continuer ci def ko mu bokk ci yow. boo demee nag ba habitude ëpp doole excuse foofu la vrai changement di commencer. discipline mooy nga def li nga war a def même bu la kenn gisul même bu la kenn tàccuwul même boo gisagul résultat parce que xam nga ni résultat yi day ñëw à la fin. bés a ngi ñëw ci bés yi nga xool sa ginnaaw sant sa bopp. sant sa bopp parce que bàyyi ko woon jamono bi lépp méttee jamono bi la kenn encouragé wul. mën a continuer du talent décision la booy baamu chaque jour. sa discipline tey mooy sa liberté suba. à la fin kenn natt sa àdduna ci li nga amoon yéene def ko déedéet li ñu koy nattee mooy li nga def en réalité. kenn du fàttaliku say excuse wala say peur wala ñaata yoon nga wax ni dinaa commencer suba déedéet. kenn du toog naan xel mi neexul woon wala dafa jàngul école wala daara jëla jóge wala am na yu mu bëggoon a def déedéet. li ñuy fàttaliku mooy kan nga mujj doon lan nga mujj def en réalité. li nga passé ci sa àdduna yépp coono yi nga daj yépp du di nga amoon yépp demul pour rien. loolu moo la doon tabax doon la préparer. di la jàngal nan ngay taxawee yow kese. bul wut ku la tàccu bul xaar permission kenn. sa dund sa responsabilité la. sa avenir sa décision la. commenceel tey ak ki nga doon. ak li nga am ak fi nga tollu tey. bés dina ñëw nga xam ne décision bi gënoon metti te nga jël ko mooy décision bi gën ci sa dund. bul mës a décevoir nit ki nga bëgg a doon. léegi wax ji jeex na yow yaa ci des. commenceel continuer nekkal nit ki nga promettroon sa bopp ni di nga ko doon. gars yi ñoo ngi en promo fii ba le 10 janvier. formation vente en ligne bi au lieu 39 000 27 000 la. formation code du commerce au lieu 44 000 24 000 la. formation crypto-monnaie bi au lieu 30 000 20 000 la. formation Alibaba bi au lieu 25 000 12 500 la. mën ngeen ñëw inscrire ci numéro bii. gars yi tey foofu la ñuy yem ak yéen ñu leen di fàttali ngeen abonné ci chaîne bi te amee vidéo bi ba samedi ak jàmm incha allah.